فتبارك الله بوكي ني دلسي كونتيني فاتلنتي ايين سني تيري بي ني خامني موي مختصر الاخبار دا خامني تيري لا بو ام سولو ماج ني دان كو تودي لاق جيرني ودهي تاي نيغي نييو كي فاسلون في الوضوء بيني بيني جانغ تاي نيغي ديم سي والو نياب نياب لولو لان مو سي فراتا لان مو سي سنة لان مو سي لين سي صوب لول لاي جانغالي موتاخ موني فاسلون بونتي بي لين ني تيقالل ci walu lap tay moy li ñu tuddé japp japp nak farata la bo xamni yalla moko yonal ci alquran way sunna yi taxal ko yalla mo ci alquran ya ayyuhal ladina amanu idha qumtum ila ssalati faqsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafih وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين ودمي في سوره المائده ايه 6 نكو ففك يونتبي صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاه احدكم اذا احدث حتى يتوضا يالا دنانو جولي كين سي نين بو فكيني دا توج لي سين مو جاب كون نك بروم تيري بني نفرا إدو الودو إي سبحاتن فراتي نجابو جروم نيار لا جروم نياري فراتنك موم لنجابو أم دون تيين بروم خم خمي أمين تيووتي أمين جروم بين لا باية بدي جيرو إمام مالك بني نك جروم نياري فراتنك كم نيكو بروم لحدري إنديه ñu koy fekk ci xayal mo ci jekk ani yetu moy yene yene nak suñ ko waxe moy dogu xol ci jëf jëfi ñapp moy nga am intention def dara nga am pass pass japp rek lolu yene mo tayenti sallallahu alayhi wasallam wax ni jëf yépp mi ngi dépendre ci yene ñaarel farata ba khaslul wajhi moy raxas saxar kanam la ko dalé fa karaw bi saxé ci djébi ba ci soufu fikim bi ci gudday bi yaatu way bi moy digënté nopp ndéjor bi ba ci nopp chamagn bi lolu lepp moy farata lan la ay waxon faqtilu wujuhakum nangeen da xasin kanam kon ñaarelu farata ba mbok yene bi amna ñu ni naka lan ko fekke ci ay bi ñu ni yanante bi yalla dafa woni iza khumtum su ngeen jugge ñu ni ke bo xasse jug rek kon yene bi duguna kon khumtum man taxaw taxawayu yene bi waye tam hadith yenenti sallallahu alaihi wasallam wanana ni yene farata la kon ñaari farata ngok ñettelu farata ba wa khaslul yadayni ak raxas sa ñaari loxo ilal mirfa'aini bacc sa ñaari cioncha momitam farata la aye bo waxna wa aydiyakum ila al marafiq ngayen da xati seeni loxo ba ci seeni ay cionjo ñet ñentel ba wa mashu ra'si an masabob tamit farata la lako dale ci jeego fa raxas kanam ga yamon ba ci sa suful los fa taraw ga jeexe
لولي تم فراتلا يالا نينا وامسحو برؤوسكم نجير مساء سين بوب مساء نك موي لوخي داي توي تدو اندك دوخ لول موي مساء راخاس داي اندك دوخ فاي مساء دو اندك دوخ نك فاي لوخي دا فاي توي جيروميل با وقصل الرجلين اغرخص نياري تانك الى الكعبين بك نياري دوجور لولي فرات لا وارجلكم الى الكعبين رخص نياري تانك بك نياري دوجور دوجور موي يخ بيغا خامني دا فا نيك سي تانك بي سي خاو ييكتيكو ملني مونتان توتي لولاي دوجور جيروم بنيل با ودالكو اك bombu dalku moy bombu wala bob rag ma yalla waxone ci commencement ay bo fe idha khumtum ila salati faqsilu ngeen raxas raxas nak moy dalku moy bombu suñ waxe raxas rek moy bombu way waxu ñu nga toyel ci di rek da fay and ak bombu kon moy adalku moy juroom ñaarel ba juroom ben yoy amna ñi ni moy farata yi ngir imam malik nak da cey yokku juroom ñaar ke moy al fawru moy gaaw ñen ni diko firi al muwalatu moy mengale gaaw gi nak liñ ci jublu moy nga def ñappali rek ci ben place bañ ko séparer fekke am nga carton bi ak fatiliko ba bëggu ñu ngay japp bayaa gi nga dagg ko ndax yalla dafa wax ci alquran wala tubtilu a'malakum bu len yaq seeni jëf kon gaaw di moy moalat moy sa top lante jit lante la bop mengale sa lool lañ wax mengale bo raxase sa kanam tek ci say loxo tek ci bop tek ci tanki nonu nga ko toftale lol lañu tuddé moalat kon bo xolé juroom ñaari yé danaka diñ ko mëna fekk ci ay bi tawarakallah lol moy faaté ñap wa sunnahu sunnay ñap mom nit la donte borom téré bi waxuko waye ba ci jëk khaslul yadayni ila al-qawain moy nga raxas sa ñaari loxo ba ci sa ñaari tikku jara tibu jara am nañu ko tibu jara moy fi ñu tak montre nga raxas sa loxo ñaari loxo ba fofu lolu moy premier sunna bi da yeen dafa mo wax ni fu ngeen nelewote ba yew bala ngeen duggal seen loxo ci ben ndox na ngeen ko raxas ñet yoon ndax neena amul kenn ci yeen ko xam fan la ay loxom fanan kon bu xey rek fekk ndox mu taaje nga yoor ci say loxo boba ndox mi man na am sa be ndax xamoon sa loxo fu mu fanan yeen ti sala salam tamit mana ñaarel ba ak ñettel ba ak ñentel ba moy li ñu tuddé al madmadatu galahniku wal istinsaqu ak sarahniku wal istinsaru ak siru galahniku moy nga duggal ndox ci sa diir gi ma nga guj gujal ko yabbi ko lolu sunna la wal istinsaqu ak sarahniku moy nga ñoddi ndox mi aspiré ko mu dugg ci sa biir moy duggal ndox sa biir bakkan loolu tamit sunna la waaye al istinsaru moy ñettelo te moy ndox moom nga duggaloon nga génnewaat ko loolu tamit sunna la moota yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni amul kenn ci yéen koo xam ni jàpp na galax ni ko ñett yoon sarax ni ko fiiru lu dul ni yàlla bal nako bakaram yep illa harrat hadayahu
لودل ني نياوتي يما خام ديف نكو يالا افاشل نكو كون نينت اندي نون ورد ما في الراس دلوتي مسا بوبي تام سنلا تي حديث عبد الله بن سعيد نينا ينت سلاسا دافا مسا بوبام تي نياري لوخوم كوماسي تي جيم دم باشي ndongla top mu indi wat loxoy ba fi mu tambale won lolo tax kon delo ci di ale bi nga demon sunna farata la waye delo ci masa bop nak sunna la wa mashul usnaini masa sa ñaari nopi tam sunna la sunna la da masa bir gi ak biti bi lolo نون لكو ينتبع عليه الصلاة والسلام دفعون وتجديد الماء التويلات سيلوخ وتجديد الماء التويلات سيلوخ لهما نيال نياري نوبي مانا مسا بيغا مسا ريسا بوب على دم ديك amna ñoo xam dañ ci mass continuer massawat seen nopp mais dañu nak nga tankat ndox toyela sey loxo massawat sey nopp bu bokku tek la nga massawon sa bop lolu itam sunna la yaronnabi sallallahu alaihi wasallam nonu la defoon mata muni innahu مسح أذنيه بماء خير الذي مسح به الرأس مساوين أي نبم نخمو خمي بوكتك بمساوين بوكتك والترتيب أجيت لانتي ولا توق لانتي بين الفرائض ديجن تفرتي لول تنيت sunna la moy na nga jitalé kanam gi tek ci say loxo tek ci bop tek ci tank non nga ko jitlanté lolu itam sunna la motax bo démé ci bukhari yu netilina né abdullah ibn sayyid radiyallahu anhu ben way da ko laaj ni ko ndax man nga ñow won yentu sallallahu alaihi wasallam nan la doon jappo mun yentu sallallahu alaihi wasallam de bu daan japp da daan raxas ay loxom net yoon wala ñaar yoon su pare mu galax niku sarax niku bu nek net yoon su pare mu raxas kanamam net yoon raxas ay loxom net wala ñaar ba ci ci ngeeli massa bopam commencé ci jibi dem ba ca souf bop ba commencé wat fofu del ci wat ba ci jibi bu pare mu rahas ay tankam ginaaw ba nga xamé ni rahas na massa na ay nopam ba pare muy dal hatta da kana nabi sallallahu alaihi wasallam ni dal mo wax non la yentu sallallahu alaihi wasallam dan jappo legui nak mulay leralal bu fekke da am do faté ci njapp li muni waman nasiya ku faté nak fardan ben farata min a'dahi ti kiri njapp li ke moy bop loxo tank kanam yoy ñoy classi farata yi bu fekke da nga japp ben nak nga faté ci ben farata muni fa'alahu na def farata bob mu bayyi وما بعده اغلنا سي غيناو فراتو داغا دون جاب راخاسي لوخو نيت يون ورو مساسا كانم nga dem direct ci say loxo diko raxas bi nga nekk ci loxoy nga fatlikou ni yow kat masaw raxasa go sa kanam ena bayyi loxoy nga del ci kanam gi raxas kanam gi bo raxase kanam gi pare nga mata nga raxataat loxoy continue sa japp lol moy faalahu nga def nang ko def wa ma ba'dahu ay la ne te ginaaw lola
muni wa in taala bu fekke dafa yag nak faalahu nako def wa'adahu mom dong wa ahada mubam ma salla lam julli won qablahu la jitu matum jappula da nga japp ba japp ni jeex nga tok ab di fatlikuni ah man kat rafasu mo won sama kanam ci jappali pare na neena boba so ñewé di réparer jappali diko defar neena nga defar nga rafas ciir ba nga bayyi ci moy kanam ga rek yeenante bi sallallahu alayhi wasallam neena neena parce que yeenante sallallahu alayhi wasallam dafa bis dafa gis ben way bu japp ci ndegom def lo xamni tol na ni deureum ci ak ci nesal fo xamni ndox na aggu fo yeenante sallallahu alayhi wasallam niko delul nga raxas beurep bobu nga xamni lolo fa manki motax kon ni bo baye dara ci ñap bu yagge beurep ba kefe ngay raxas muni nak wa in taraka fekke lim bayyi sunnatan sunna la fa'alaha na def sunna bob mu bayyi wala yu'idu salata kam bum bam tu julli ga nak mudé sunna la néna sunna bob nga bayyi té biñ ko bayyi fekk na lu julli ba paré néna dikkal ngi def sunna ba té bul baamu julli ga ngir julli gi di delu ci ñu dikké japp ni mat da nga doon japp faté galax bu ko ba dem ba julli ba sol man sa xel dem ci ni man té bimaay japp galax ndiku mo won néna kon delul nga def galax ndiku bobu waye nak do baam ci julli gi ndax neñu gisunu ben hadith bo xamni day tektale ni ku bayyi sunna da ngay bamtu julli ga lolou motax muni kon na nga def sunna bi ngir julli gi ñew bu ñuy fekk ndax li mat way do bamtu julli ga nak muni nak wa man nasiya ko xamni nak dafa fatte wa man tazakkara ku fatliko wala bok wa man nasiya ku fatte lum'atan ab digg wala diko wax ndeneer bo bayyi dig bu toyul neena khasalaha na nga rax dig bo bu wax daha mom dong bi ni yetin mu and ak yene nak da ngay yene raxas dig bob nga xamni toyul won bu fekke won na nga julli ba pare da ngay baamu julli ko motax muni nako yene raxas ko wa in zalla bike julli won na xabba zalik lu dik muy raxas dig bobu def aada na baamu julli ko muni nak wa man tazakkara ko xamne dafa fatliku nak al madmadata galahniku wal istimsakha wala mufatliku sarahniku ba'da an sara'a ginaabo musubo ginaabo mutambale fi wajhi ci raxas kanam ga fala yarjihu neena bum delu ilayhi ma jëm ci ñaar yooyu mu bàyyi ca mooy galahniku ba ak sarahniku ba xatta yitimma ba mottali wudu'ahu njàppam sooy jàpp raxasa ñaari loxo ñetti yoon li ci topp mooy galahndiku ak sarahndiku nga fàtte ñaar yépp dem direct ci raxasa kanam bi nga commencé raxasa kanam benn yoon nga fàttaliku ni yow kat galahndikoo woon sarahndiku koo woon neena bul dellu ginnaaw de continuel nga raxasa kanam kontine njàpp la ba njàpp la jeex nga dooga dikk def sunna ba dooga dikk def galahndiku ak sarahndiku ndax raxas kanam farata la te kenn du bàyyi farata di def sunna
kon nak bo nekké ci farata bayyi sunna da ngay continuer farata ji ba farata ji jeex ba dogo def dik def sunna ba lolou la doon leral ci ay masala yu jëm ci walu japp muni nak wa fadailuhu ngeneelu japp yi nga xamni mom lañ ci sopp nak ba ci jitu at tasmiyatu moy wax bismillah ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moni yalla du nangu julli kenn ku jappul waye du nangu japp tamit ludul ni ba ngay japp da nga tudd yalla te moy nga wax bismillah tasmiya boku deg moy bismillah buñ waxe basmala nak moy bismillahir rahmanir rahim tasmiya soy lek da ngay wax bismillah boy japp da ngay wax bismillah lepp doom adamay def dañu bëgg mo wax bismillah kon ba jekk ci ngeneeli moy wax tudd yalla te moy bismillah ñaarel ba wasiwaku ak soccu yeen ci wax na ci hadith ni buduma bañul wona sonal sama xet dina leen digal japp luñ japp mu and ak soccu ñettel ba والسائد أجل يقو على الخصلة الأولى كرخص منك في الوجه كخركنم واليدين النار له لول تندن كسوف معنى فكي دنجي جابو رخص بجك برق دنجي وحني موي فرط لدول ليكوشي رخص بجك كموي نار رخص أنيتل رخص أي سنة له dañ ko sopp bu fekke ni raxas bu jekk ba matale na waye bo demé ci yenen téré dañu bu fekke ni raxas bu jekk ba matul ñaarël bi farata lay doon bu ñaarël bi matul ñetté bi farata lay doon su ñetti maté ci loxo bi fepp teyu sax ñent farata lay doon ndax yeen tou sallallahu alayhi wasallam jappuna ben ben jappuna ñaar ñaar jappuna ñet ñet kon fatawarakallahu ñaatelu sunna bi ñettelu ngeneel bi moy la doleeku ci raxat bu jekk bu jekk ba matale ñaarelu raxat bi ngay raxasal kanam dañ ko sopp bu ñekk ba bu maté ñettelu raxat bi dañ ko sopp bu matul nak ñett yépp farata lay doon ñentel ba wal bidayatu at tambali bi muqaddami ras ci njaal benu bop loolu tamit dañ ko sopp boy massa sa bop commencé sejje dañ ko sopp raxasa loxo commencé fekk jarabi wa tartibu sunnani ak taflanti sunna yi momitam dañ ko sopp wa qillatu al-ma'i ak niwal ndox mi ala al-udwi ci ceri baña sorti rek muy di yaq nga def ndox mu yam ca seritooy yooyu itam dañ ko sopp ndax yonent bi neeni jàpp na ci mudd waaye itam wa taqdimul yumna ala al yusra jiital ndeyjoor dokke teg càmmoñ it dañ ko sopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidatna aisha nee na yonent bi dafa nekkoon koo xam ni dafa bëggoon di ndeyjooru ci lépp lu mën a doon moo xam booy sol dàll la moo xam buy simi dàll wala suy laab ci lépp rek dañoo bëgg mu nekk koo xam ni dafay ndeyjooru waye jibu kon yooyu mooy juróom-ñaar yi nga xam ni mooy ngeneeli njàpp léegi nag ni muy jeexale li nga xam ni sooy jàpp moo la war mu ne nga way jibu war na nag taxliilu asaabihi yadayni nga xallil sa baaraami loxo yi ci njàpp mooy nga séparé baaraami jël sa baaraami càmmoñ xàllilee ko sa baaraami ndeyjoor ba nga xam ni diggante baaraami ndox mi dina ci mën a àgg
dayante ma wax ci hadith ni boy japp na nga xalise barami loxo lolu waref la wayastahabu sopna khalil gogu nak fi asabihi rijlaini ci barami tanki dañ ko ci sop amna ñu xamni neñu dafa war waye li gëna ci moy dañu sop nga khalil barami tanki ويجب ورنيتم تحليل اللحية لخلل سكين الحفيفة سكين بوخمني بوعيف لبسق في الودو اتنجاب سكين بوخمني سقل دفع يراح دنجي جيس تدرو سكين بوو سكين دنجي بغفة جابو لخللكو bu fekke sikim bu sakala nak nga massa ci tawam rek massa ci taw kalaw bi motax muni dunal kashifati walis bu sakbu bu sak mom ken sopu nga khalil ko waye dañu bëgg nga massa ci tawam wajib warna nak tahliluha khalil bu sak bob fil qusl nak budé ci sangu janaba nak dañu bëgg nga xalil ko ci cangay bi walaw kanat donte dafa nekk kasifa di sikkim bu fatti tare bu saqata dañ ko wara xalil ci sangu ndax yent bi dafa wax ni inna ta'ta kullu sha'ratin janaba kun fakhilu ash-sha'ra wa anqu al-basra dafa wax ni do ma dem bo defé rapport paré fepp karaw nekk rek suuf karaw ba am na janaba kon nak fexé ba boy rax sangu fep karaw nek nga fexé ba liqati ko ba derba toy yoy kon dal mo aji won ci japp motax muni fara'idul wudu'i faratay japp de sabhun jom ñaar la anniyatu moy yene wa qaslul wajhi agraha sahar kanam wa qaslul yadayni agraha sa ñaari loxo إلى المرفعين بجنيار الجنج ومسح الرأس المثابق وقتل الرجلين أجرخ سنيار تانك إلى الكعبين بجنيار الدوجور والدلك البومب والفور الجاو والطفلانت وسننه سنة جاب خسل اليدين ميرخ سنيار له إلى الكوعين بجنيار عند الشروح فاستعملها والمدمدة أقل أحلكم والاستنساق أكثر أحلكم والاستنسار أكثر ورد مسح الرأس أدل في مسابر ومسح الأذنين المسانيع نب وتجديد الماء لهما الطويلة نح نيرنيع نب وترتيب بين الفرائد التفتلي فرتي ومن نهي كفاته فردا بين فرته من أعدائه تكر يطم فإن تذكره مسكي لك فتلك بالخرب تلو يقول تلو جيه فعله ندف لول مبتعون وما بعده أجلن تجناه وإن تال مسكي دفا يد فعله ندف لم فتي وحده ممدنك وأعاد مبام ما صلى لم جليون قبله جكم جافل دمان وإن ترك بفك دفا باي سنة أو سنة فعلها نكو دفا ولا يعيد الصلاة تبن بام جلد ومن نسي كفات لمعة أبدج لمعة لنس خسلها نكو رخص وحدها ممدن بنية تمو أندجيني وإن صلى بفك دا جل قبل ذلك ديك موي رخص لنير بوبو أعاد نبام جل دي ومن تذكر كفات لك المدمدة تجلح لك والاستنساق أكثر لك بعد أن سرع جناب مصوبو في الوجه ترخص كنانجا فلا يرجه بوم جل إليه ما تنعي مباي حتى يتم بمطري ودؤه جابم وفضائلهم جنيل جابو
التسميه موي بسم الله والسواك اكفج والصائد اغلى يق على درب خصلة الاولى شرح منجك درب لي بند نغواي خصل لا في الوجه تكنم واليدين اغنيار له والبدايه التامبلي بمقدم الراس لنجيت الجبب وترتيب السنن التفلانت سنه وقله الماء اني واللحم على العدو كتري وتقديم اليمنى اجيت الليجر على اليسرى تكتشامن ويجب ورنا تحليل اصابه اليدين مقلل الباران لهم ويستحب صفنا الخال الجو في اصابه رجلين كباران تانكم ويجب ورنا تحليل اللحيه الحفيفه خال السكين بثقل في الهدوء تنجاب دون الكليف كثيفه صف بسقط بسقط نجيب نقي خلي لا مثال تكوم ويجب ورنا تحليلها خلي السكين بثقبوب في الخفل تسمو جنابة ولو كانت دون تدفنك كشيفة دي سكين بو فت دي سكين بو سقط. تبارك الله.